salaamaaleykum yéen ñi seetaan seen chaîne informatique facile en wolof. waaw tey lu ñu indi gis nañ souvent boo yoree portable tactile yi ngande yi souvent pour sa loxo bi mën a dem ci fépp ci écran bi day xaw a jafe quoi. léegi am na technique yi wala am na réglage yi nekk ci biir portable bi boo ko defee dina la permettre ngay sa loxo di mën a laal écran bi. voilà te doo sonn quoi mën nga réduire écran bi. voilà balaa boobu maa ngi leen di ñaan bu dee abonné loon ci chaîne bi ngeen abonné ak ngeen partagé encore. ok ñu dem léegi dañuy dem ci biir portable ñu dem ci paramètre. bu ñu demee ci paramètre ñu wër fonction avancée maanaam fii ni fonction avancée fii ni ñu cliquer ko ñu dem sur mouvement et geste. bu ñu demee sur mouvement et geste gis ngeen mode utilisation à une main mode bi ni def ñu paramètre. voilà gis ngeen fii ni def ñu permettre ñu mën a réduire écran bi ci côté yëpp ci ñaari côté yëpp. ok mën nga ko def ci cliquer ci biir wala ci. ok léegi dañ koy cocher. léegi dañ koy cocher activer ñu activer ko. fii tamit mën ngaa ñëw touche appuyer 3 fois sur le touche accueil. voilà mais ñun mouvement bi lañ soxla. léegi ñu genn xool. léegi boo ñëwee da ngay teg sa loxo bi nii fii nga kii ko ci kaw nii nga voilà nga yëg fi xam nga li écran bi nii. voilà quoi léegi écran bi nii réduire na ko ba mu nekk bu ndaw. voilà quoi technique bi nii mun na la permettre sa loxo di dem fépp. voilà ci portable bi nii. ok tey lii lañu indiwul. voilà boo bëggee dindi ko da nga koy def sa loxo ni. tey liñ leen indil ci seen chaîne informatique facile en wolof. merci ba beneen yoon. ok.